bandiraɓe fulɓe on calminama on juurama fuutankoɓe kala ɓiɗɗo pullo woni salminama juurama bandiraɓe fuutankoɓe rewo e worgo masina e tooro yirlaɓe yebbiyaɓe 19 octobre hol kewi doole Pape Diouf ne arno so Allah jiiɓi waɗɗo concert mawɗo kaake dog bandiraɓe kuresdarani guite gaare gardun e bawal mon e peewal mon gasdaral bowal ko joni hen so Allah jiiɓi 19 octobre inchallah so Allah jiiɓi machallah asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum adduna asalaamaaleykum Havre gars yi ba la ma gisee fii doole ma laaj lan moo tax li tax xam ngeen ko le 19 octobre la ñu wax fan lay xewee les dog suñ ko waxee kan moo ko wootee ñu daal di ne ki nga xamante ne mooy Salif Chéri Dieynaba gars yi le 19 octobre rendez-vous à manqué rendez-vous à ne pas rater une seule date à retenir une seule destination le Havre la ñu nekk fan lay xewee carré dog ma fekk si nag ki nga xamante ni mooy DJ Laye kenn doot ko présenté kenn DJ Laye ziar naa la. maa ngi delloo ziar naka yëngu maa ngi delloo ziar naka yëngu yi. fii la ëppee naka Havre. mi ngi neex. mu ngi neex mi ngi yëngu. mu ngi yëngu yéen a ngi ci. ñu ngi ci kawam bu baax bu baax a baax événement bi. gars yi yéen a ngi dégg maa ngi ànd ak DJ Laye gars yi topp leen ma bu baax lépp loo xamante ni dina xew fii ci Havre dinaa leen ko jox en live fii ba événement bi di jot dama leen koy jox en live ngeen am ko en live di ko dund en live ba jour J avant et après parce que nag ku ne xam na ni DSTV lépp lu mu dugg dafay neex am na nag koo xamante ni maa ngi koy gis sama ginnaaw xaw ma kan la mais dinaa ko lu ñuus jàpp sama loxo laaj ko lan la fiy wut. Gayna Ndiaye maa ngi lay déggee ci loo nekk. alhamdulilah tu es en forme toi. waaw ça va tu es en forme. oui ça va. noo tudd. man la ambassadeur sénégalais ñu di ici en France. ah bon ambassadeur sénégalais de TikTok. kon gars yi ci ki ma njëkk a dal neex na ma li may wax nag naan dëkk boo fay da ngay jaar ci buntu fal ma dal ci ambassadeur bi il faut xam ne yéen représenté le président de la République fii. waaw bon macha allah vous êtes des ambassadeurs. yes le président Bassirou Diomaye Faye actuellement il est président du Sénégal mais celui qui vient là maintenant c'est Pape Diouf qui vient là inchallah de namdi Sénégal na ɓe fof dendagal Fouta ha Nioro ha Matina Mauritanie Sénégal kalto haalpulaar e Jolfo wayno wonde galle yo ar hawre oɗo ñalawma garowo le 19 octobre ɗo e Havre kalmo hawrani hen noon ɓurangi wonko rete par ce que wona haalpulaar o wona Jolfo o wona Sarakulla o wona Magnick wona Séréer kala leñol ngol miijiɗo ma ar ɗum noon ko noon no bisimilla moɗon ñin ñëpp ñëwleen fii sa Havre malla ambassadeur yow la ambassadeur léegi boo waxee loolu ba mu sotti nga waxal ma wool ma manjaage wool ma joolaa yi wool ma njaago yi wool ma séeréer yi wool ma alpulaar yi wool ma ñëpp yéen nga xamante en tant que ambassadeur yow ak sa équipe yëpp nan ngeen di waajee le 19 octobre fii ci Havre est-ce que mos ngeen am événement de taille bu toll nii. déedéet man musuma gis. parce que depuis affaire bi commencé gars yi bi moom commencé publicité affaire yi. nit yi yëngu leen la. gars yi dañ leen yëngu quoi waaw. tout le monde est déjà content parce que pour encourager les 7 jours qui viennent le 19 octobre. parce que il y a beaucoup de gens qui sont déjà parlés, programmés. Même moi, j'ai déjà programmé mon équipe. On m'a parlé ça depuis, pendant, ça reste 6 mois. Là, comme je disais, c'est déjà arrivé, c'est bientôt, Inch'Allah. Vous avez déjà acheté vos billets? Moi, j'ai déjà payé mon billet. Ah bon? Depuis donc, qu'est-ce que vous dites les Sénégalais qui n'ont pas encore de billets? Allez payer les billets, il y a... On va à Fnac, on va à Auchan, on va à Leclerc, les Doc Carrés, avec les numéros de téléphone pour que tu veux de renseignements. Tout ça, son jegiton ma on code billet du modon no mangsina do haylodi on faut que di bawon sot on hal plate be nanta wolof kono nanta français be jewon codon ton billet du modon jehon kawri ton hay goto mon hay goto mon mais mom nak mënu bonjour à tous Après, il y a un grand événement. Un grand événement, c'est un grand événement, c'est 19 octobre. 19 octobre, vous avez oubliez pas, Pape Diouf, l'enfant chéri de Pékin, de Guédiawaye et de Guinaray. Il sera là le 19 octobre. Ça sera une soirée exceptionnelle. Nous appelons toute la Normandie, Delbeuf, Évreux, Rouen, Cléon. On n'oublie personne. Venez nombreux avec vos billets. Achetez les billets, sont déjà en place. Pape Diouf, c'est quelqu'un qu'on ne présente plus. Il a sillonné l'Europe, l'Angleterre, Belgique, la France. Cette fois-ci, c'est en Normandie. Au Havre, venez nombreux. Une soirée exceptionnelle. Il n'y aura pas ça. Il y aura une grande surprise. Là, je suis avec mon frère Bourgueil, qui est venu du Sénégal pour nous faire plaisir à cette soirée-là. On va venir tous, tout le monde sera là. Bourgueil, bouh. Mais ça, Sénégal en toi, tu es fier d'être sénégalais. Ouais. Dégg nga wolof. Non, pas du tout. Dégg nga wolof. Non, pas du tout. Donc, d'accord, donc tu connais Pape Diouf, le chanteur Pape Diouf. Ouais. Tu le connais? Il vient ici le 19 octobre, Carré d'Oc.
Ouais, j'ai courant de ça. Ah, tu as courant de ça? Ouais. Est-ce que tu as déjà acheté ton billet? Pas encore, mais Pas Inch'Allah, encore. je serai présent. Tu vas aller chercher ton billet? Inch'Allah, ouais. Bon, donc on le va. Très bien, on est ensemble. On le va à Leclerc, on le va à Carré-Doc. D'accord. Vraiment que vous, les Sénégalais, l'événement est à vous. On est là pour vous faire plaisir, pour vous faire vivre l'ambiance. D'accord. Ok, est-ce que toi, tu es tout prêt avec tes amis, tes soeurs, tout ça? Oui, tout le monde, tous mes amis, j'ai un courant de ça. Inch'Allah, on est prêt. Vous êtes prêts? On est prêt, ouais. Pour le Inch'Allah. 19. Oui, on Bon, est prêt, donc. c'est carré. On est ensemble. C'est carré. C'est carré. C'est carré. gars yi gis ngeen nii lañ koy dundee fii ci marché bi parce que nag ku ne xam ne ni fépp foo dem da nga fay fekk sénégalais yi dañoo am honneur dañoo bëgg seen deret dañoo bëgg seen xeet ba sénégalais bu fiy ñëw bonjour ça va bien et vous ça va bien tout va bien tout se passe bien ah super gis ngeen gars yi ah ñu ngi nii ci marché bi parce que nag boo ñëwee ci dëkk da nga dem seeti say mbokk ah sénégalais de Afrique de mondial lépp ñoo xamante ni ñu ngi dund événement bi dinañ fi jaar laaj leen yi nga xamante ni naka la ñuy dundee événement le 19 octobre bi parce que nag dafa am solo gis nga sama mbokk sénégalais bi léegi lu mu wax nee na yëg na affaire bi day wuti biyam moom ak ay mbokkam kon nag gars yëpp daw teel a wuti seen billet Ablaye. waaw i sax ma gars yi foog ñu daw teel a wuti billet yi. waaw loolu la parce que bu ñu yéexee du ñu am place. mais c'est normal ñu song événement bi noonu c'est normal. Salut frère. Ça va bien? On dit quoi? Ça va. Ça va et vous? Viens là. Ça va bien? Moi dit quoi? Salut mes frères. Salut mes frères. Salut mes frères. J'ai une grosse événement ici. Le 19 octobre au Carré-Doc. Tu connais Carré-Doc? C'est où ça? Carré-Doc, vous connaissez? Oui, bien sûr, Carré-Doc. Ah voilà, c'est tout près d'ici. Il y a un grand événement qui se passe ici le 19 octobre. Un artiste sénégalais qui s'appelle Pape Diouf, l'international. Oui, il a fait le Bercy, il a fait Doc Pullman, il a fait le Zénith. Je veux bien vous accueillir là-bas le 19 octobre. Est-ce que À quelle heure? À partir de quelle heure? c'est à partir de 21h? 21h, pas de Oui. problème, on va venir, pas de problème. Ah bon, c'est promis. Ouais? Ok. Les billets se vendent à Carré-Doc, à Auchan, Leclerc. Ouais, ouais. Bon, donc tous les sites, les billets se vendent là-bas. Ça marche, pas de J'aime problème. bien que vous allez chercher vos billets pour venir passer la fête. C'est Havre, c'est la fête de Havre. Ok, on va venir, Ok. t'inquiète pas. C'est quelle d'origine? Afghan. Afghan. Ouais. Et vous? Et vous, On est Afghanistan? ensemble. Ah ouais, ce sont des frères, ce sont des voisins. Le Sénégal et l'Afghanistan sont des frères. Bon, donc on vous donne rendez-vous le 19 octobre. C'est cool. Ah, Pape Diouf, bon, il est très bien. Voilà. Très bien. Déjà, nous, on connaît les Pape Diouf, Youssou Ndour. Ah. Je connais beaucoup de Sénégalais. moi. Merci mon frère. Bon, je suis là avec Aruna, c'est mon petit quartier. Aruna, le 19 octobre, Inch'Allah, on organise un très grand concert avec Pape Diouf. Pape Diouf, le chanteur sénégalais. Aujourd'hui, on ne le présente plus. Le 19 octobre, il y aura une très grande soirée. Donc, on vous appelle tous les Sénégalais à venir en nombreux. Ça va être un événement exceptionnel. Il y aura une très grande surprise. Dans pas longtemps, on va dévoiler les surprises. Il y aura pas mal de choses. Maintenant, toutes tes impressions par rapport à cette soirée. C'est 19 octobre. Voilà, déjà, ce que vous faites, c'est bien déjà. Comme ça, vous allez réunir tous les Sénégalais du Havre, même de France. On va faire un grand concert, comme tu as dit, de Pape Diouf, qu'on connaît tous. Et je pense que ça va être une grande fête. Avec plein de surprises, Inch'Allah, on sera au rendez-vous. En tout cas, c'est une bonne chose que vous faites. Pour moi, c'est des bons projets que vous faites, ça avance dans la ville. Et tout. C'est bien, voilà. waaw soxna si benn rek waaw lenn rek Pape Diouf day ñëw fii tëj dëkk bi C'est normal, ba pare ngeen après nañu kay jënd ngeen bii yi waaw mais xaba da nga may topp parce que lu tax nga may topp mooy dama fay gis sama benn mbokk gis fi sama mbokk boo xamante ni sénégalais la et fier d'être même li may wax rek sénégalais yi fépp foo dem ci àdduna bi ña nga fa parce que Sénégal dafa bari jom Sénégal dafa bari fulla Sénégal dafa gëm boppam gëm liggéey tey ñi ngi fi ñu fekk la ci marché bi le 19 octobre Pape Diouf di ñëw fii si Havre Carré-Doc xam nga avant tout d'abord Pape Diouf su ma nee Pape Diouf sa xel ci lu muy dem. waaw Pape Diouf vraiment man fi mu njëkk a neexee maanaam benn musique bu ma neex Kokoriko bi ma njëkk a neex bu ñu ko woowee. Kokoriko waaw boobu moom vraiment dafa yàgg xam nga. ndeysaan waaw moo tax mu neex moom mooy sama musicien ak Thione Seck. macha allah waaw ñooy sama musicien vraiment. ndeysaan soobee yàlla incha allah. waaw yàlla nañ ci yàlla yóbbu jàpp dinañ ñëw. am naa sama collègue yi fi nekk ñoom ñëpp après incha allah. ak sa collègue yeeg waaw waaw yëpp kon léegi il faut que nga expliquer sa collègue ñu daw teel a wuti seen i billets parce que billet ñu ngi koy jaayee Auchan ñu ngi koy jaayee Leclerc waaw ñu ngi koy jaayee Carré-Doc boo demee Auchan di nga am billet boo demee Leclerc di nga am billet boo demee France billet di nga am billet waaw gis nga Auchan su ma la nee Auchan gars yi pour ma leeral leen mbir mi voilà mais dama lay wan gis nga boo demee Auchan billet yaa ngi nii gis nga billet Pape Diouf yi gis ngeen Auchan
lii benn client bu dem jënd sa billet la debout bi 45 euros la assise bi 55 euros gis nga kii client bu jël billet la dafa dem Auchan jël billet yaa ngi nii teel leen wuti seen i billet ma lay wax tamit nga yaag sa comme ni ko waxee sa partenaire ngeen teel a wuti seen i billet ndax bëgg naa nag nga ñëw ñu wéyal ko Coco non dana ma ko wéyal parce que boobu mooy sama mission man ci kon rendez-vous le 19 waaw rendez-vous le 19 inchaallah dinañ ñëw bu soobee yàlla ku ne ma dëgg naa massa dégg ngeen merci beaucoup mon frère merci beaucoup ku ma fa dëgg ne ma massa gars yi ni ma koy waxee à chaque fois rek maa ngi ci marché bi maa ngi ak sénégalais yi mais tamit maa ngi ak africains yi de manière générale parce que nag événement bi c'est pas juste pour les sénégalais c'est pour toute l'Afrique ak adduna bi dafa am nag sama benn mbokk bu may seen fële mi ngi ci mbokk mi mais doo may ci may yëy mais fetal ma ok xam nga na nga def maa ngi nii maa ngi lay ziar alhamdulilah ça va sant naka Havre ñu ngi nii waaw ñu ngi nii di préparer événement marché Le Havre marché Le Havre voilà mais marché bi par kañ la yam par samedi la yam ñu ngi nii nag Le Havre di préparer le grand béguet de Havre xam nga grand béguet de Havre bu ñu ko waxee ça veut tout dire ndax Havre musul am grand béguet tey ñu am mbégte indi Havre grand béguet le 19 octobre Pape Diouf su ma la nee Havre ne la Pape Diouf fexee ci lu muy dem Pape Diouf bon xam nga ñu laay Sénégalais nii donc képp kuy yëngal ci musique bi rek ci art bi donc macha allah Pape Diouf donc xam nañ ko depuis tout petit on a grandi avec donc alhamdulillah donc Pape Diouf donc ku mën ci liggéey bi. kon lan ngay wax waa Havre comme que yaa ngi ci art bi xam nga ni ñuy créer événement xam nga ni ñuy dundee événement lan ngay wax waa Havre le 19 octobre. waaye Le Havre xam naa incha allah dinañ ko fekkee si jàmm ak salaam. incha allah ba waa Le Havre donc bëgg nañ Pape daal. ndeysaan donc man jàpp ngeen Sénégalais dañ génn en masse. waaye incha allah dinañ génn en masse. ndeysaan ñëw ci grand bégué bi. teel a wuti seen i biir tamit Pape Diouf waaye ci lu am solo la. waaw. donc voilà quoi comme gars yi dañuy naan ku yéex ñàkk daal voilà donc incha allah dañ ko fekkee tal ko quoi grand bégué bi. donc ñu ngi xaar waaye voilà vraiment merci beaucoup encore une fois. ba pare di la wax tamit ne yàlla na ci yàlla bàyyi ak jàmm. le 19 octobre ñu dem dund grand bégué bu neex. incha allah jaajëf. bandiraɓe fulɓe on calminama on juurama min gaari hannde marché ɗo min gaari wade promotion soirée Pape Diouf 19 octobre inchallah min kawri noon e wiña men Samba ko legale jeeya ko wuuro jeeya Samba 19 octobre inchallah en mbaɗa concert Pape Diouf kam aɗa andi Pape Diouf Pape Diouf Sénégal naaji kanko ma Pape Diouf gam hay goto haalta ka haalum 19 octobre inchallah en mbaɗa concert mi jino kala ɓiɗɗo pullo woni yo ar on ñande inchallah woni impression ma hen inchallah ɗum ko soirée moƴƴo kadi ko sa bo initiative so Allah ko jaaɓi en kawru hen inchallah coode piiji mum sa yi Carrefour Leclerc hay mi san widdi kam waaw bima so Allah jibi inchallah jarama Allah jarama on jarama merci bonsoir mon frère on dit quoi Alhamdulillah, mon ça va bien voilà super mon frère c'est comment ton nom moi c'est Amil mon cher Amil de quelle nationalité moi algérien mais c'est la famille c'est la famille sénégalais tu connais Pape Diouf je connais Pape Diouf moi mes meilleurs amis Sénégal machallah voilà tu viens d'où Mouderi tu connais Mouderi Mouderi si c'est niqué c'est Pape Diouf qui vient ici le 19 octobre ah ouais les docs le carré doc je savais même pas oui où ça le 19 octobre le carré doc ah ouais il vient pour quel événement oui c'est une grande soirée un grand événement qui s'appelle un grand gala oui, ah ouais qui s'appelle Grand Bégué on l'a fait partout dans le monde ok mais on a décidé de l'amener à Havre ok il y aura quoi de prévu hein il y aura quoi comme événement de prévu bon il y a soirée ouais il y a la concert ouais il y a la concert soirée bon ouais. donc la journée il y a la prom bon donc c'est un projet c'est un grand projet il y a la prom c'est un projet de 48 heures ah ouais, mais bien, le jour J du 19 octobre, il y a la grande soirée. C'est quoi, c'est le 19 octobre? Oui, c'est le 19 octobre. À partir de quelle heure faut être là? À partir de 21h. À partir de 21h? Oui. Ok, l'entrée, elle est comment? Vous voulez chercher votre billet, il y a l'entrée debout, c'est 45 €. Ouais. Assis, c'est 55 €. Ouais. Les billets, ça se vend au Auchan, Leclerc et Carré Doc. Que du Havre? Oui, que du Havre. Mais non, partout dans Auchan. Ah, partout dans Auchan? Partout dans Auchan. Oh, je vais venir. Je veux venir c'est pour promis. C'est quoi comme jour? C'est un quoi comme jour? C'est samedi. C'est un samedi? Oui. Après le marché, je vais direct. Après le marché, je vais direct. Oh, tu vas voir, Algérien. Avec tes amis. Algérien City. Avec tes amis. Avec mes amis. Algérie. Ah, avec mes amis. Donc les Algériens dedans, Carré Doc, le grand Bégué. La famille Sec. Oui. Dédicace à la famille Sec. Merci beaucoup, mon frère. On est ensemble. Merci beaucoup. On est ensemble. Merci. Ok, merci beaucoup. Salam alaikum. Mais
ba léegi maa ngi Havre mais dafa am ku may wër gars yi daa am ku may wër taar Aba Cheikh mais Aba xam nga tax ma daw loqati kii c'est le PDG société bi nekk fii nga xamante ni PDG groupe moo ko moom c'est lui le PDG kii mooy PDG groupe bi nga xamante ni moo nekk fii ci France bépp événement bu ñuy organiser kii mooy suñu PDG Ba Cheikh nuyu naa la tey ñuy def mercredi territoire dugg ci marché bi di xool sénégalais yi di xool africains yi ni ñuy préparer le 19 octobre grand bégué yow bu ñu la fekkee fii war nga ci mën a sànni ay carte en tant que le DG. waaw gis naa ni nag depuis que ñu annoncé l'affaire ici au Havre population bi ñi ngi génn y en a plein ñoo xamante ñi ngi may wax événement bi te bon te des na sax quoi mais xam naa ni ñoom ñi ngi koy préparer à fond ñi ngi ci biir à fond vraiment li ci des nag moom xam naa ni moom dinañ gis loo xamante ni moom bariwut a gis bu sooba yàlla le 19 octobre mais booy wax Havre boo leen di soñ ci biir yi lan nga leen di wax xam nga Sénégal dafa mën dernier moment voilà waa Havre nag dañ leen di conseiller que ñu def lu gaaw waaw gis naa ni ci suba maa ngi gis Auchan ñi ngi koy annoncé maa ngi gis Fnac maa ngi gis Leclerc il y a le site aussi de Doc waaw donc il faut ngeen jóg massivement dem jël billet parce que ça va être très limité ah parce que ragal naa ne ñu bari dinañu am surprise pour dugg parce que problème bi mooy waa Paris ils ont à fond Mantes-la-Jolie c'est à côté bu ngeen xefee léegi ñoom ñooy jël kii bi te loolu dafay am problème yoo xam ne souvent dafay am nit ñi dañuy ñëw ba agsi defe ni dañuy jaay ticket ci bunt bi te en général loolu du am dëgg la donc ce qu'il y a mooy il faut sortir très tôt jóg teel a jóg te teel a ñëw it parce que affaire u tubaab la nekkul concert yoo xam dañuy toog ba ay 11 heures ñuy door a dugg waa gi mel noonu ku bëgg a gis daal li fa xew ci diggante suñu mbër yeeg gars yi yëpp teel leen a jóg bu ko defee le reste nag Pape Diouf moom ku ne xam na ni mais nag Baye Cheikh mere naa la loolu tax mere da ngaa wax sama surprise parce que ku ne xam na ni dafa am ñaari mbër yoo xamante ni dañoo xew lool ci jamono kenn ki yor roi bi kenn ki di xale jàmm gën bu jugee àdduna jóg déjà ñaar ñooñu rek ci biir Havre pour une première grand bégué décroché loolu kon Havre am na fu ñu leen teg beneen bi ci topp mooy am na yeneen surprise yu bëri yoo xamante ne parce que bu ñu nee grand bégué day bëri surprise grand bégué naka jekk da naturel day bëri surprise kon dama lay dëggal li nga wax gars yi bu ñu teelul dem wuti seen i billets dinañ am surprise ça va être très compliqué très compliqué moo tax il faut daal ñoom ñu teel a jóg quoi parce que li tax Pape Diouf jëlee grand bégué Paris jëlee ko Sénégal ne tey Havre la ñëw ci région bi donc am na fu mu leen teg am na lu mu leen di préparer xam naa ni li fiy xew moom mooy raw la daan xew Paris wut seen place nga fi nga xamante ni mooy A pour une première comme ni nga ko waxee Mantes-la-Jolie mi ngi ci wet bi Le Boeuf mi ngi ci wet bi Rouen mi ngi ci wet bi Évry mi ngi ci wet bi Dreux mi ngi ci wet bi Caen mi ngi ci wet bi kon zone Normandie bi yëpp ñu ngi ci wet bi pour daw wuti seen i billets kon yéen waa Havre boo leen xoolee ba ñee feesal place bi da ngeen am gàcce gars yi Paris tamit ñu ngi may woo maa ngi fa war a dem yóbbul leen ay billets kon Havre am ngeen bis bu rëy le 19 octobre gars yi ak Jekko Teranga ak mission locale ñoom ñoo daal di bokk collaboré wu pour événement bu mag boobu daal di dox kon Aba le grand DSTV ma ànd ci ak Laye le grand DJ mais Laye Man, il y a juste une chose. Vas-y. Parce qu'il y a, depuis ce moment, je parlais de surprise. Et aujourd'hui, ils ont dévoilé la surprise. Ah bon? Bah oui, ils ont dévoilé la surprise. Vas-y, y a pas de souci. La surprise, c'est quoi? C'est Modulo sera au Havre, les gars. Modulo sera là. Et puis, Aminata. Site sera là. Modulo sera là. Modulo, le roi des arènes. Ben, la bonne femme, on peut voir les surprises. Finalement, Bourguet, il a les surprises. Pour surprise, que Modulo soit le Jimmy Chala, Marlo, 19 octobre. Site, et bien, regarde, de signer tout le contrat. Donc, Bandirabi, mais il y a du Modulo, Maïma en face, Maïma site, Maïma site en face. Bandirabi. Lan moo ma ci venez s'il vous plaît viens xam nga lan moo ma ci gën a neex xam ngeen lu ma ci gën a neex mooy dama fi fekk Tako Sow mais bi ma ko waxee est-ce que yëg nga événement bi dafa ni non événement suñu événement ça m'a fait beaucoup de plaisir vraiment ça se voit que ni gars yi ñi ngi ci biir Tako bonjour ça va et vous mais tu sais xawma Madame quoi? Madame Ba. Tako Sow Madame Ba. Mauritanienne sénégalaise. Mais je suis très content de vous rencontrer.
Je vous très bien sûr. Ne t'inquiète même pas. Je suis très content de vous raconter. Tako, comment ça se prépare ici, le 19 octobre? Bonjour déjà, c'est Tako Sow. Je suis résidente ici au Havre. Je suis mauritanienne et sénégalaise ici. Et c'est un grand plaisir pour moi d'accueillir Pape Diouf. On a déjà été déçus une première fois parce qu'on l'attendait vraiment au Havre. On s'était préparé pour ça. Il y a eu malheureusement un contre-temps. Ouais, donc on l'attend toujours. Il y a eu un quart, on l'attend toujours à le faire. Et puis avec monsieur Abdoulaye, on est en train de faire la sensibilisation au sein de la diaspora aussi sénégalaise, mauritanienne et africaine aussi. Donc nous y a comme si dans la Mais Tako, si vous l'avez l'événement ça se prépare avec l'Havre, avec toute le jeune Normandie. Est-ce que les gens on est prêts pour récupérer leurs billets? Oui, apparemment il y a déjà un lien en vente. Les billets ont déjà commencé à être vendus. Donc c'est déjà on a encore un mois et demi. Donc malheureusement, chez nous les Africains, comme d'habitude, on achète toujours à la dernière minute. Ah ouais, c'est ça que je voulais dire. Allez sur les réseaux sociaux, les radios, n'hésitez pas. Et puis venez acheter, prenez vos tickets, même s'il faut les revendre après, achetez pour vos amis. Et puis soyez là quoi, pour la fête. On n'a jamais vu VIP plus, mais c'est VIP plus. Non, mais c'est comment? Ça va, Alhamdoulilah. Ça va bien? Ah, c'est ta fille? Ah d'accord, tu t'appelles comment? Aminata. Aminata, wow. Ça va bien, enchanté. Aminata, comment ça se prépare le 19 octobre? Ah ça va, on prépare, elle est là, elle nous a rempli, elle nous a saoulés pendant des semaines. Le 19 septembre, c'est obligé en fait qu'on soit là-bas. Oui. On va crier, on va perdre nos voix, on va perdre nos voix. Aminata, est-ce que là que je vous parle, vous avez allé chercher leurs billets? Elle va partir, elle va aller partir. Ah d'accord, c'est toi qui occupe. Elle nous a dit, vous allez venir fort. J'ai dit, mais moi, j'y vais pas, mais tu sais, vous allez venir fort, vous allez nous. Bon, donc n'oubliez pas, les billets se vendent à Auchan, Leclerc, site Carédoc, et en même temps qu'il y a des numéros qui s'affichent en bas. C'est les numéros qui vous donnent leurs informations avec tous leurs programmes. En tout cas, on vous attend avec patiemment, on vous attend. Pape Diouf vous attend, Carédoc vous attend, mais le Havre tous vous attend. Peace and love. Gars yi ñu ngi toujours ci promotion bi nga xamante ni mooy déroulé pour le 19 octobre Havre fii le grand bégué gis ngeen nag bi ma jógee ci marché bi maa ngi fan laa jëm maa ngi jëm Beauté Xeer muy nag su salon boo xamante ni ab sénégalaise moo ko moom li may wax rek sénégalaise foo dem fekk leen fa dañoo bari jom dañoo bari fulla dañoo bari fayda fa laa jëm nii gars yi dama lay waxee topp leen ma fii ba événement bi man ak waa DSTV fii ba le 19 octobre ak laay doo leen manqué dara incha allah di ngeen am programme bi yëpp parce que nag kee ngeen di seen nële sama gis ngeen ki ma jàkkaarloo ko koy laay. Les Havraises, comme vous savez, 19 octobre, une date à ne pas oublier. Pape Diouf, l'enfant chéri de Pikine, de Guédiawaye, de Dakar sera avec nous. Inch'Allah, une soirée exceptionnelle. Nous appelons tous la Normandie, Hébreu, Elbeuf. Venez tous nombreux. Inch'Allah, ça sera une soirée exceptionnelle. Tout à l'heure, il y aura des surprises. Il y aura modulo, il y aura site, il y aura d'autres choses aussi, Inch'Allah. Une soirée exceptionnelle. Pape Diouf rek, dara du doy. Sama gars yi. Topp ma. Est-ce que Abba su ma dawee di nga ma topp? Est-ce que bu ma dawee di nga ma topp? Est-ce que bu ma dawee di nga ma topp? Est-ce que bu ma dawee di nga ma topp? Est-ce que bu ma dawee di nga ma topp? Est-ce que bu ma dawee di nga ma topp? Est-ce que bu ma dawee di nga ma topp? Est-ce que bu ma dawee di nga ma topp? Abba, est-ce que tu es en forme? Est-ce que tu es en forme? Est-ce que tu es en forme? Moi, je suis en forme. Est-ce que toi, tu es en forme? Moi, je suis en forme. Bijou. Est-ce que su ma dawee di nga ma topp? Est-ce que su ma dawee di nga ma topp? Présenté di Ali, un Sénégalais que j'aime bien. di présenté na koo xamante ni gis nga tey ñu ngi nii Beauté Xeer ma ñëw parce que Khady dafa def lu am solo Khady dafa commandé billet yu bari ne ma loolu man maa ko moom pour man la mais Aïda ziar naa la. maa lay delloo ziar. ci loo nekk. bëgg naa. maa ngi Beauté Xeer. waaw yaa ngi Beauté Xeer de. mais est-ce que xam nga Beauté Xeer dafa siiw mi ngi fépp ci àdduna boo demee Sénégal boo nee Beauté Xeer ñu la bi nekk Havre. waaw loolu dëgg la. loolu dëgg la loolu dëgg la benn la fi de fii moom wax dëgg yàlla boulevard de la République bi yëpp. benn salon bi daal. waaw moo fi nekk. waaw bu dul bii daal du beneen. mais fii da ngeen di lekk sénégalais ak tubaab yi ñëpp. mix la. mix la waaw européen africain ak yëpp ñëpp. mais nag ngeen di waajalee le 19 octobre.
ah le 19 moom dafa nar a neex. maa la ko incha allah moom ñëpp dina ñëw ñu ngi xaar bi ñëw fii ñu jaay lépp incha allah. le grand bégué. jar na ko le grand bégué jar na ko. le grand bégué jar na ko mais avant tout d'abord damay seet si sama doomu ndey. mi nga xamante ni buñ ne Havre nag ne Ali. attention Aba ku doy waare gi nii mais grand bégué bi nga xamante ni mooy xew fii le 19 octobre nag ngeen ci seen taxawaay lan la ci. ni ñu koy préparé boo xam ne. li gars yi di ne sumb ko xaw ma lan. olof bi am na benn genre wax bu ñuy wax. waaw mais gis nga ni koy aabu di xaaree. waaw benn la fi. ndeysaan. dina neex. ndeysaan. dina rëb. ndeysaan. dina bëri nit. ndeysaan. dina jaxasoo. dina mel ni. lan ngay wax gars yi war a wuti seen i billet. man daal li may wax. waaw képp kuy sénégalais. waaw. xaal pulaar. ndeysaan. olof. saraxule. bàyyiwuma kenn. na ñëpp dem jënd seen billet. ndeysaan. ñëw gaaw dem pab. xam naa si dara moom. waaw. fële. waaw du ma wax lu fay xaw de mais. léegi nag lii ma yor ay billet la kan moo ko commandé Khady pour wax leen ne leen ni billet yi mi ngi dem comme c'est pas possible boo leen yéexee doo leen am billet parce que gars yi ni ñuy jëlee billet dafa doy Khady dafa jënd billet yu bari pour moom ak xaritam yeeg waa salon beeg ñu koy liggéeyal ñëpp kon lii na Sénégalais yëpp daw Auchan Leclerc Fnac ak Cité Carré Dock ak numéro téléphone yi nga xamante ni ñooy défilé ci suuf ñu woo leen pour am ay information yu clair pour jot seen billet mais kii kan la waay avant tout d'abord nii lay def dama lay jox say billet avant tout d'abord waaw parce que yow macha allah waaw gis nga. bu fa kenn bu fi nekk nii waaw moom ngeen di jënd. waaw bu leen fa kenn njëkk. ndeysaan. waaw xaaral ma pare. gars yi gis ngeen dama koy bàyyi mu eggale client wam waaw parce que nag li may wax à chaque fois rek sénégalais daf mën dernier moment gis nga commande billet yi ni muy amee gars yi da ko doon wutiyee seen billet noonu ngeen daw di wutijee seen billet dem Fnac dem Auchan dem Leclerc dem Cité Carré Dock bi le grand bégué le 19 octobre gars yi du yomb ku ma fa dëgg ne ma massa jaa ngeen jëf. est-ce que su ma dawee di ma topp gis ngeen bote xeer a ngi nii fii lii mooy bote xeer xale bu jigéen ko moom bu tudd Khady gis ngeen salon bi gis ngeen lii ab jàmbaar kese ko mën fii ma nekk kii partenaire la ci biir événement bi bote xeer partenaire la ci biir événement bi mu doon jigéen joo xamante ni jigéen ju mën góor la jigéen ju am jom. salaamaaleykum ci loo leen ne. asalaamaaleykum jigéen ju am jom jigéen ju am fulla jigéen ju am. gis ngeen maa ngi toujours fi nga xamante ni mooy bote xeer fii ci Havre ni ma koy waxee rek ki nga xamante ni marraine la ci bis bi muy soxna Khady di jàmbaar fakk tëdd jigéen ju mën góor koo xamante ni liggéey rek la xam fexe na nag ba ñafe ba teg li nga xamante ni mooy bote xeer fii gars yi xam naa yéen a ngi may woo billet yi rek billet yi mais bu leen jaaxle yéen ñëpp di ngeen am billet incha allah maa ngi ñëw si yow gars yi maa ngi nii ci Khady oh sama marraine baa ngi mais Khady nuyu naa la. fay naa la mais Khady ma ñëw Havre gars yëpp ne ma buur foog nga jaar bote xeer ndax nag ñun ñi bëgg a jongo ma ñëpp fa la ñuy jaar xale yu góor yi bëgg a rafet yëpp fa la ñuy jaar far nag wax dëgg fa yàlla ñu ñëw fekk salon bi doon salon bu VIP salon boo xamante ni wax dëgg fa ay VIP lañ fi fekk nga nekk marraine ci bis bi le 19 octobre commandé ma say billet ma indil la say billet lan ngay waajalee bis bi le 19 octobre. dëgg la maa ngi leen di nuyu. am di jàmm yi di leen ñaanal yàlla ñu yàlla defal jàmm. amiin yàlla lafal ñu cat. amiin amiin. waaw li may woote rek mooy bisu Pape Diouf bii. mooy ñëpp ñëw. waa Havre ñëw ñun nag ñu ngi fi ñun ñooy ndimbal njaboot. ñu ngi ci famille bi. waaw famille sénégalaise ñu ngi ci française yi ñu ngi ci métis yeeg lépp. képp woo nañ lépp nag ñëpp la ñu woo. pour bu ñëw ci bis bi. waaw man samay billet pare na ba pare. def leen ni man. voilà def leen ni man ñëw leen jël si billet yi
yi. waaw billet yi fii mooy point de vente bi. waaw ñu màggal bés bi rek dafa baax. ñu màggal bis bi def ba mu baax gis ngeen Khady moom récupéré na li nga xamante ne mooy ay billets may wax nag sénégalais yi nekk Havre di wax sama mbokk africains yi nekk Havre ngeen teel a daw wuti seen i billets yi mi ngi Fnac billets yi mi ngi Auchan billets yi mi ngi Leclerc billets yi mi ngi ci site bi nga xamante ne mooy Carré Doc ngeen def ni Khady def teel a jënd seen i billets ndax nag Khady mari la ci bis bi grand béggee mais Khady dafa am leen lu bees loo xamante ne dama koy wax xanaa xamoo face to face Modou Lo Siteu fii lañ koy defee ci Havre. boobu tam dina ma neex boobu tam dina ma neex. te ñaari doomu réew. waaw ay mbër kaamil. dëgg la kon plateau grand bégué bi kon xam ngeen ni doy na waar. dëgg la am Modou Lo Siteu. am Pape Diouf. dëgg la loolu xam noo ko gisee. dëgg la xanaa woo leen rek. woo leen yéen ñëpp ngeen ñëw ñu teew jàpp ci bés bi waaw. te comme ni may wax rek toujours yàlla ñu yàlla lafal cat ñun ñëpp defal ñu jàmm ak salaam. ba nag may wax ne képp koo xamante ni bis ba bëgg nga greffage yu rafet bëgg nga cheveux yu nooy bëgg maquillage bu nooy bëgg pédicure manucure bu nooy na nga jaar fii ci Beauté Xeer ci Khady xale góor it ñi bëgg wattu lu rafet jaaral fii balaa ngaa ñëw ci bis ba ndax nag marraine la ci bis bi gars yi le 19 octobre dina nooy dina neex dina doy waar dina yéeme dina yëngu jàngeen jëf